jonga ma ji dox di mbaram safar ya ñoy ñon ko saran ndax sey deul bañu woran te sey pexé lu mag la kélo nga ñok ci bëd bu ne fiñu nga ñok cholay gu ne te war nga mag war nga gu ne kacior bi fang ma wéje la jank bi la ya bari far dañ la xamul moso ko jar sa ten bi mustafa yu mar sa ndox mi sax ak toke la mbole mi sikki ya ko mel ku jeex ci yow dala xamul mande budé man la demal so ma nobe nobuma la yow mi xamul kalaat ba dof ba taxamo li buy wolof jongama ji dunya ku def dunya sa way mu dané la man gis na lenen luma gënal gis na ku bax kuma fajal mar yuma don massa sonal man nan ba man di faté la ko koy borom jaglé yu reuy ko ko dundal sunna baray mbolem bidda yu don fi roy don bi yonen be sangala bar